ñepp fofu won man leen sama mère dana nekk leneen ñoo xam gi ni barke Serigne Babacar sama sëriñ sama mère dana lekk leneen ñu ni dee tuwaaj ñu def rek yus ak si assemblée am na ñu bëggulon nga nekk lool waaye sa liggéey sa mën liggéey moo tax ngeen luñ ko def assemblée vice président si vice président assemblée non il faut ma wax parce que moom xam na limu bëgg ba nga nekk vice président ba nga bokk si vice président yi kon doo ci nekk à droite dara la wax te xarim tawas yi ngay jox kenn jiitu mës ki la même chose ak ñeneen ak ñeneen bi nga yindi chaque année boo yindee daral daral nga doon indi fekk fa les ñu gars yi tànn leen na ko nekk tànn artiste yi tànn leen ñun ñëpp ñu tànn kon maire dañu lay bëgg a xamal ni man nag ba nga nekk maire ba léegi sag ndaje bu ñu dajee man suma nuyoo yow du wax nag du wax nii sax du wax nii kii dafa am lu gën a bëgg sa xolam lu ma gën a bëgg te loolu moo lay moo koy avancé te dana la gën a avancé mooy la c'est pas Mohamed maa ngi wax nag bi ma commencé way ba ma yegg si jël loo xalaat bëgg ko nekk barke Seydou Hadji maa ngi sama maam daal xam nga la tax dama bëgg a yoon nan sant na ko yàlla nga ko xam naa yaa ngi commencé kon daal mooy sa turandoo mooy borom sa yeman bi wa am ñu tabaruk bismi wala taabu fi sayin tariqat rasmi faqad qasama almawla lawa xayra xasmi taraqa ila sabiti baaxi bi bismi xamul tax ma koy wey bëggoo ku la wey si ndey bëggoo ku la wey si baay waaye ku wey sa turandoo nga yëg Mohamed Rasoulaye sa turandoo moom la yàlla woo ni ko kaay nga gamee ma ni ko dinaa yëbal Jibril mu indi aj mooy aju mag yàlla ni Mohamed dinaa yëbal Jibril muy ji indi jaar mooy xare badar yàlla ni Mohamed dinaa yëbal Jibril muy indi càngaay mooy yëre yi nuy sol Mohamed Rasoulaye yàlla ni ko ñëwal ma jox la juli Mohamed ba muy ñooy motaara yàlla yoon ni tur ñu fëgg a bennee loo sa maan ñu ni koo kanamu ni mën a Jibril ñu ni ko koo àndal ci riir mi foor na yaa ngi baaje asamaan yi mu ne ki ma àndal ko ànd ak moom nga baaje asamaan ki ma àndal mooy Seydou Moukharadi mooy Seydou naa Mohamed Rasoulaye ñu ne is kii ñu kàcce ñu ubbi sunu maam Adama ko teeru ak i malaakaar ñu teeru ko mi digal ko rekkal nga ji ñu asamaan na bi sa dileen gënam leen ñu ne taraqa borom raw di baa leen gën taraqa yu ne ñu yëgaat ne Moustapha Mbell ñu ne ko fu mu jëm mu ne maa nga jëm juróom ñaari asamaan xilaas saabu àllaa ci maali sunu maamu nga yëlim juróom ñaari yonente waa aadama mar Essa Yusufin waxa Noaxin suma Aarona Moussa wal Aburahimi maa ngi Ibrahima nekk juróom ñaari sama sa turandoo dem ba juróom ñaari sama leer bu ñu dem ñu digganteem ak yàlla suñu borom moom man ni Jibril na def Jibril ni ko Seydou naa moom fu mu jëm mu ne si leer gi laa jëm ndax yàlla a ngi ci biir Jibril ne ko man mënumaa dem si leer gi kon damay lakk moom ma dugg ca leer gi jàkkaarloo fu mu fa yàggoon suñu borom yàlla jox ko julli mooy juróom fukki julli 50 julli càng da ko bu ko indi woo nu ne koy julle Mohamed Rasoulaye sa xol bu leer ba sa xol bu rafet ba ak bëgg doomu aadama Mohamed di wàññilu yàlla di wàññi Mohamed di wàññilu yàlla di wàññi mu des juróomi julli juróomi julli yooyu mooy juróomi seere tereer seem naa ma ci jaam ba kreeg dara maan aram laa ko ma jaam mbañ pe da maalik faawa daa kor ma joob mbay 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 njaay baa ko tax sa jeex yàlla na la barkeem dal si barke Seydou naa Mohamed Rasoulaye li nga bëgg yaa ko xam yàlla na la ko yàlla defal yàlla na ko yàlla def ba kreeg dara maan
aram lo ko mbacham li ilafi yaangi defal olof khoraisin ngay defal nar li lafi sirir relate ngay defal tuba sitay ngay defal toati ko seysi ngay defal pol folia budo ngay defal tukulor rabaxat ngay defal lawbe beyti ngay defal bambara lati ngay defal ndiago atam ngay defal jola ñu joy ngay defal serakul wa amana ngay defal ñomi min xaw fi ngay defal xadam so ci mi tax ci way yi dimbal li nga len fi tali merci waye boko deful dara do ko am ki ne fer yé nanta ni kal alit encore une fois dire def lén nak isa bayla wax rek kon la sey mbok kon la ngoy nax bamou lay nax alaj babou mal chanteur dafa mësso wax bu am sens amet mal son frère c'est mon ami ñu tok ci salam comme ni munuma hasan xam nga kan na gëna mel ci aduna man ko dédé munuma ki wax ki ma ki bañ ma xam kuma xam lu mon ki bañ ma xam ko ma xam won bokk la gëna méré mon ma xam kan la doon bëgg ci aduna mon ko won ko dédé dara mon ma ki ma indil kuma xam won sa bay ñu na sa yu xey xam ko xam won bénéfice la ci yow parce que nit ni tay garama tay ji honorable moy honorable maire député Kër Massar mais am na lu mu soxla lo xamanteni fook nit ñi dog ñoko mëna defal kenn rek mo soxla won ku ko jappalé mu yalla suñu borom kudul ko ko soxla ko la jappé kan nak lañu jërëjëf mel yaangi jappalé sa frère yaangi nekk ginnaw diko dimbali te yalla tax dañuy bayiwat président mu tapato